Imam Khalifenyas, rambun najam ye. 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 Ani, Sheikhu Tijani, Sheikhu Tijani, Sheikhu Tijani. Mbekté bu baax ak contante téw li bi ngeen ñi téw fi ci diwanu Kaffrine c'est ci kilifa kilifa gu mag ci njabottu Mam Khalifa Serigne Mam Assi Niass Ibn Serigne Alhadji Abidou Niass Ibn Mam Khalifa Niass Abdillah Wahalo ñoo fi wote bis bo xamné bisu gamul bisu yenentu la waye bisu julli la waye bisu doomu adama yépp la bo fi ñëwé tay sa yaram day daw mom kilifa ga ngi ni mom lañ togal xamna ni ñëw insha Allah rabbi ci biir waxtaan bi bis la bo xamanteni mo ngi am kagne suba insha Allah rabbi 31 décembre julit yeb la ci wo goor ak jigen mat ak ndaw kep koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ñu la ci wo bis la bo xamanteni kep ko fi ñew deg na ko sa aja faju lolu mo am sax luñ ci sikisak serigne mam ass niass mo wote ibnu serigne alhadji amidou niass ibnu mam khalifa niass kon xam ngeen ni ki sotul leer la waye doomu leer la ma sha Allah bu ñaané yalla nangu bu ñaanu su ñaané tamit yalla nangu kon jëmmu ji mo nek jëmmu jo xamanteni mo wo julit yépp suba insha Allah rabbi sen bu mag bi di al farouk tv jige ko fi ba dakar ñew def déplacement ak déracement lepp lo xamanteni day am ci bëss bi avant apand ak après dara du leen ci umpu ci katnu yalla ci ndigulu doomu Serigne Ahmed Khalifa Niass momu tet mo ngi ni tok def liggey bu mucc ayib ci sen ñi ngi nuyu walé sax suñu kolé di ñi fi fekk ñomit ñi jige ko fi ba lew na ñessen mir atou safa mir atou safa ñomit tam ñi ngi ci nek site bo xamanteni tamit mo ngi bay waram ci kat Mam Khalifa kena dañuy bayyi sang bi rek mu nuyu serigne bi assalamu alaykum wa rahmatullah khalifa ñu lay nuyu alaykum salam warahmatullahi taala wabarakatuh ñi ngi nuyu mbolem ko xamne ya nga sétan ci di mbolum ci dif dañu yépp ñu koy sétan yépp ñu ñu kenn ko ne sétu ak ci sant te di lan siyaati di lan dokké te di la xamal bes li nga xamne ñu koy sentu mo suba ak jam bes bo xamne ya gëna am ñu bes ak fadu aaji aaji ñu fadu dañ lay bari lor nga xamne ñu ko jëlé ci suñu waju manam sumay mëna mëna sétu do bok wax deug yalla ñu ko jëlé ci suñu waju ci suñu waju ci ci woon ci suñu maam am ak ci ci es ni tay kon le bis bo nga xamni mo lay wax ci ci ñu di yalla defé lan ñu ande ba sa aju dama fay ñu di sentu nak di sentu wolam ci ñu kilifa ñi nga xamni ñu di jëlé ci ñoom ci ay suñu digam ñu ko jëlé ci ñoom ñi di sentu suñu kilifa di sentu suñu bokk di sentu suñu talibé di sentu suñu xaré di sentu suñu dekkalo di sentu suñu soppé di sentu mbolé mi nga xamné jaar nañ ci di place bi nga xamné seen wër yalla ñu ko jaarlé ci ñi nga xamné ay jooné ñoo ko faju ba kenn ku neuf yalla ma la jamm nga dem sa place ñi dañoo demal lo seen kër tass ndax seen tawat mo xam tawati yaram la mo xam tawati xel la kenn ku ne yalla delo sa do delo sa kër mo xam ci neeku sey nga nek mo xam da nga yoro sa bureau da tek bureau ba ndax mëna to dem ndax tawat mo xam ñi nga xam ni ay commerçant la ñoon mo xam ñi nga xam ni ay seigne dar la ñoon mbolé metti mo tuddu rek ak ñi nga xam ni dañoo dugg Amérique ñoo fa ñu fi gelu ak ñi dugg Italie ak ñi dugg France ak Espagne ak Maroc ak Mauritanie giri Equatorial Gambie ñoom ñepp ñu leen di sentu di leen wax ni yi nga xam ni fi ngeen jaarul ba yalla may leen seen jabu ngeen delu seen liggéey bes bobu lañ ko wote ci ñaan ko fi gam bi ngeen amoon koku lañ ko fi wote ñu leen di sentu di ñaan yalla lepp lu ci ñaan loola yalla nako yalla non ko ñu ko yalla daan defale amin di ñaan ci yalla hit kep ku ñew ba ba nga delu yalla la yalla wattu sa kër amin wattu la sa njabot amin wattu la sa am am ci dara ñu ci ñaan sallallahu alayhi wasallam amin wa lool daal mo ci doon sama kaddu kon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ ndax amna ñaari question yu ma la bëgg poser rek di jéggul
wax na len ko sank fi la aaju di fajo fi bo fi ñewé ma sha Allah sa yaram day daw ndax ñi nga xamné dañu fièvre fièvre lu xel jëm ji mo len di faj fièvre bo xamanteni borom ñakoon na ci mom yaakar wala ay famem ñakoon na ci mom yaakar jëm ji mo len faj di serigne mam as ñass ibnu serigne amidou ñass serigne amidou ñass momu mam khalifa ñass moy boy juram kon ki limu yor ci loxom mam khalifa ñass radhiyallahu anhu loko jele jaare ko ci loxom moy juram ba tay ji mu topi ki mag la ci serigne adi ñass oustaz adi ñass mi ngeen di deg ki magam la kon defena ne suba insha allah rabbi fami ñass yeb da nañ fi wacc ci waye tay li fi ëpp doole moy ñi nga xamanteni tay ñakoon nañ seen bop yaakar ak talib yi nga xamanteni mom ñu mo leen jangal alquran ñi joge ko ci goxi fassan ci ko yi bari ñom ñepp tay gi ñu ngi fi mais serigne amidou ma am luma bëggoon ñu laaj ne tuti rek ma gis ne fi bo fi ñewé manam ñi nga xamanteni malade mental lañ def wëruñu tay gi yalla mu ngi jaar la seen loxo yo nga fajj leen bañu wër lan nga ñu mëna wax ci loolu wa lolu mom ñu di sant yalla waye may la go xamne yalla mo ñu ko dox ndax lolu du lu jang du lo xamne dañ ko jang fenn wala dañ ko jëlé fi ndax yalla mo ñu ko ci katanam ñu ko jox ci katanam ñor nañ ko lu yag waye bu ngi yoral yag tax ñu yëngatu ci dara deug la ba ay jamono suñu khalifa ala jaxmu ñu khalifa ala jamu gën tepp be lo waxtaan mo xam ne ko ne lima yalla may da di ko xam nak ñaari garab suma mo se garab garab da nga xam ñaara mu ma fajj mu ne won nak yaang ko utiliser man ko dir mu ne mu utiliser ko dimbali doom adamay ci départ ba nak xam nga nit mom bala nga bala ñu ci bari bala ñoo nangu rek da nga def ñu gis deug la dañoo def ñu gis bu woro woro ñu doga nangu nak waye bi ñu nangu ba paré fi la dama la mara moy li fi jaar li fi jaar li fi jaar ci ba am sen am sen fiix bu ñu won ñepp nañ dañi bëllu yow bo ñew ci kër bi do mëna bëgg ndax mboro deug la wa lool da ñu yaag waye lool nak ci may yalla ndax may yalla yi day dajé manam ndax fi ñu ñu xamé bo guddugul la borom xam xam yi magi dañu dañ wax ni fi dé bëssu borom ñëwé dé gën nañ fi lo xamné ci lo xam di gën fi lo xam di wax ay seen wax bo mo guddugul ba yalla xey bénn bëss yalla tété indi ni fi bo fi ñëw man dama ñëw ñu kafa ni pour noran ci mo indi ka ndax man xam na nga def gën ko wala sama bay nek wala sama bay fo wala fo la man ni fo la juddo sama bay fo lañ ko denc gannaaw sama bay ka ñu nak talib yi ak jigeen yi ma yeram len ci wor mi ak sokku mi ak wal mi mané na norani kafa ni so norani nak sunay bu ñewte man nawiti gënt ba dem bay bo ñi ci wol ñi fi nak sun ben cheikh de carte ba ko ñoo ali sian mo ron cheikh de carte bu jëm ñu bu mbé jël bon dem dig na do la jaamu ñewal kafa noran mu ñew mu ne ma nak yo woro luy fi ci kafa bobu dama luy mu ne yo woro luy sa bay teranga yim dogal dem defal wa kaw ndukuman li fi dox ci ay buru gatché duñ la sétane nga luy ak dañ lay may place bo place bo xali ya koy mom tudde ko mu la neex place bo bu la neexé bu ya xam tu boko jox nga jox bu ñu ñew mu andu fi ben takusan man bi ñew fi xawma penku lu wala xaf ñu andu fi ñew fi la la may fu la neex dekkel penku ba nga xaf ba nga fek ko fi kenne ko fi man rek bu man nañ alal way mi ne ci pek kafe loola mo mu andi fi legi na bama sanje tudde ko la wonañu sen nak ba installé ko nak fu ne xabar jige fa xabar yu ne ñi ni fi de bam doone al amna ñu ne bam doone al da na deg ñu fi tudde yalla te bobu alla te xamuñu fi tudde yalla ñan la ma ñere waxon nañu yo waxon nañu waxon kon nak lolu nga xamne kon lu yalla def la waye man du sama jëm waye lu moy lu ba tay mam khalife mam man buma tuddo sa mam soxna job ku baye faal mam khalife ñu la baye faal bu jigen ku gëmon la ku defal na lu ne mam khalife ñess ba mo jidda da fay ki ñetti jëne jox ko sama khalife ñess nako sama seud bi la ba nga defaral mako bam ko waxe lolu sama khalifa jox ko lam koy wax jox ko lam koy lam koy bam khalifa jeul ñet gi ne pare ne ko seub bi re wax ci lu reuy wax jojo na ba legi xamna lolu lamuy fi mo to way su moy lolu batay sama baye liggey na gum geureum na sama baye yalla xam ku xam lolu dana xam man sama baye sama jamono yi baye man yoru mo won taxaway do me dama yoron taxaway baye fa ndax liggeyam ken musuma ja man nak ba yalla dem jure fi sa lolu kon nak lolu ay mbiru dajé ay mbiru la ay mbiru dajé la kon nak ñi ngi sante motax bi yalla andi li fekk ñeeku lo sama baye bu muy dundu benn bi do na tukki Casamance ne ma tukki fu duma wéer ñu avant ñu may ko ndox mu ne olal ma wax ñes ñu ñu ne waré
gissal na lo xamne suma de atib yep du ñu lo waye bo ba legi ba mo waxal xawma lan la waye lolu bima de ba resultat yi commencé ñew ma giss resultat yi commencé ma giss resultat yi commencé ma xamne li wax yep na deug manam nit yalla ra yag nañu wax yag nañu jundu waye lolu lolu do xane man na ci tek loxo ne li la wala la la waye nak bi lepp ñewé la xamne liñ doon wax deug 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 wax jangi ni suñ baye alaaji ibrahim su waxon ñewon na fi mu te waxna fu reey re neena ma da dem jamono bu la nexé sax da ngay tok di waxé ba di manam da ngay jundi da ngay baram ngay waxé mom suñ baye ay ira waxna mo lool légui lool dama tok mu yagg yeen da dafa am ño xam dama leen fajj suñu garab yi ma leen fajj duma la dama defal ni jëlal bi jëlal bëre mané waxi baray ibrahim ñes do ñu jël mi ñu mais yoy yi ay wax la yo xamne borom xam nga ñoko waxon borom xam nga ban ko ñu koy wax kenn xam ko man xawmu waye nak tay bi ko yalla ëndé la xamne loolu mom alhamdullahi baali fi dañ ci fa ño xamne dañ am fièvre xal ñaar fukki at dem bañ ne kenn mëntu lu wër bu ñe borom ñam 15 jours do borom ñu 15 jours do ni waxi bang ngeen loolu lañ mo dañ la bâtiment dañ ñam 15 jours ma dañ ñam 15 jours ñew na la dañ gi su xane bu ko ne bu ñewé day tok ya mënu wa fi won ban deuk la ana ki man yow ka manam anda yaay wala mbokam tok ya yow diw yow lan mo do andi fek koko moko andi won waye bi ñew anta xale mi ngi wax yow ni wala waye anta xala deug day dem am yag kal mi dogo ñu soga xamni man li fi ma duuna sama keur wa fi mo ñu fan ñu ko fi ma placer mu dem am yag delu mel na melum delu ci liggey wa passon bu passion bu ne passion bu ne passion bu ne passion bu ne jaar na fajju na mo xam nitu nguur mo xam mo micci moy wax micci moy wax rek am nañu fi jaar ba genn wa ra yalla def nañu ñun duñu ndam comme ñun duñu nit ndam dëgg bañ na ko man sama solo sama ci bu bëgguma ñun dëgg bu ay reey lu ay feñ ay yi waye nak bu non nañu bëgg feñom lo am ñu ñuy feñ waye nak ñi ngi sant yalla comme yalla bam ñu ko jox bama départé bé srañé dañ nan waxane nañ leen leen lama non comme man amna leen lumay publicité lumay affaire radio jëluma jëllo ndax amna ño xamné ay malade yo xamné yunus sallallahu alayhi wasallam mo andi feñ yunus yo mo andi feñ nan yam leen ci ma wasis bu ngeen démé bu ngeen andi wa deug la ay nit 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 feñ yunus sallallahu alayhi wasallam feñ leen dama ci ma wasis bu ngeen deug wala jëm feñ do xam jëm ji lan la kan la nga dem man dé place nga lañu éwa wa fan mo fofu ñu la fumuy face ñu la bokk deug wala gis ko xamne ci on fi day war day waral ñaar fi kat ne di war ñaar fi kat bu ñew fi ñu téy ko 15 jours bu ko déme 15 jours yoy ci lay amé résultat kam daan and di war mo lako déma place sang so fa dé fo kon ma ngi place sang so fekk fi dina la ndax man dé waral na nangami at way fi déme ko wiya am na jàm ko fi gis fi xamal né bokkum day faju wër am na ño xamné ñoy faju wër dem sen dom ñew am ño xamné ñoy faju wër dem bam yaa fer ba ndam dal sen bay ñu am ño xamni sen jabar lañ fa dem ma yag fer bu dal dal len sen jabar ngeen ñu jël lendi wa poisson bu ne nga fu ne rew mu ne rew mu ne rew na jël am nañ ño xamni joge nañ fa ñu fajj nañ am nañ jam ma sha Allah am nañ ñi am na koroba ño xamni bi di mëro dañ ñoy dañ xamni man mënu ma ñoo ndax awma pass wala soit man liggey bima nekk mënu ma ko do ñaw wala soit sama liggey mayitu ma mayitu ma déplacer su ko dé waxtani ñu dañ ko yoni liñ ko yéde fofu lay tok bu ak mëna di wër mo xam ku mënta dox la mo xam ku mënta wax la mo xam ka am fébr kal mo so bu ne yalla ñu di mëro ci lo té lolu jangu ci dara lepp yalla mo yëkëri ci sobar joon waye do lepp ñaanam ci ñoo khalifa ñess ander mané bay lool mo ñu dëgg ci sama gis ci tout ci ma ko waaw yalla dimbal ñu ndax ñu ñaar dara ju mëna jaar ba ñu xalé ba lay suñu mësa jaar koka sëriñ bañ jaar am na ci ñu yaakar ndax ma ngi jaar ma ngi jëk jaar fuñu ki kërma ji kuñu Omar Diaw koko boba xalé la bo to xamé juroom ben at la toll amon ci man yaakar té boba xalé pouti la mo jëf dem ci kuñu Assane Gueye ma nga dekkon jaar mo tam ma nekk ci mom mo tam amon na ci man yaakar lo bama jëgé ma ñëw dem fu daalé kok ci Aladji Amadou Sakhé lo nga xamné la fa dajé war na ñoo mat ñett jëmono ñett juñé talib am tok waye amon ci man yaakar mena yaakar ñu xamal la mena ku amon ci ma ndax nit ñi bari bari ndax nit ñi li talib yi bari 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 ragne na wax amenam amna ci yaakar yaakar waaw ala jabar saxal
biñ joge ba bu ñëw fi bu ñitté wolé kilifa yu mag ye kilifa yu mag ye maga kilifa yu mag ye maga kuma ci togal waxtaan da nga am sama yaaka waye na yaaka jul man duma ko firi deug la waye da lool bi ñëwé okay jabonu firi non mo tax ma xamné nak kon mbirum mbiram yalla la wa du mbiram jëf du mbiram likéne nga yalla deug la ndax dama sama doom yi ma ju dama leen wax né li nekk fi dune mamas mu ci la ne ci yalla moko rek ci place deug la mayne bis ni ngey suñu jugge woni loolu momi fi day continuer té dara du ko def deug la ndax dafa ma sam sewen talé bo xamné dama ma seeni ci kër gi bam yag mu ñibi mu dem bam yag muy mat ci ben doomu sum ya mu mat sum bam yag rek muy joom fa won won bam ko wone mu dugg ci biti biir addu genn légui mu ñew bu ñewé ñu yobbu ko hôpital ñew ko yow ki kawla li nga manam day lay opéré fa nak xabal lu toll mi ko wax deug mu tik mu ne man nak bala ma dem dara dem sama kër ci tabu ba paré mu ñaanal bala ma dem dégg bu ñew fi fekk won man ko dara bu ñëw ci kamang ko ko Dakar mu ñëw mu ñëw ko ma wax defal Dakar mu ne ha man da jaaxal na ndax man li sama bëri jëma ta tay té nénañ ma dañu opéré wala ma ngi yobbu mu ñu war yobbu Kaola wala Dakar man nak dama ne mu ñaanal wala wa rek ñu tëddé fu war ak bi gën ak ko xat gën té ma nekk ko fi deug xam nga nekk ko ak bi kon gën kon nak ngërem Yalla mo di ñu ngërem Yalla mo di wa mo tax la ñi sant Yalla ci lool manal fi da Yalla da ko barkel Yalla andi fi deug Yalla liñ def ñu nit yag nañu ko mais du luñu liggéel luñu liggéel deug na seen bu ñaar nak amna ci yaakar té wala na seen mam waaw la kay waay luñ ma ni defal nañ ko waay la ñi sant Yalla ci lool waaw lool la la mëna wax ci carton Yalla inshallah seen mam as mo bëgg nga tejé 31 décembre nga woté aduna ñepp baye xel wuy ci la 31 décembre ku ne xam na né jéxatul admi la ñi ñi koy fét jéxalé ci lénen yow nga jéxalé ko ci tag yi ñëpp Yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wo ci jami Yalla yépp lan mo waral sabab bobu waaw xam nga 30e dafa don manam li am solo moy boone damay jihad wala damay tegg ci yoon ya damay def ci yoon ya da ngay dem leug fa mbir ma gëna jafé nga sepp fa def la ngay def deug lolu moy liggey waye liggey du ne lu ñepp manam du yomb nga liggey lolu yomb 31 nak ku na xam Sénégal dañ ko jël ci benen mat benen rythme deug rythme bo xane benen rythme ñun nañ jël comme rythme bo ñu tam nañ fexé bu indi benen rythme bu bes rythme bo xane bo buñ ko ëddé da nga xamné du won né li ñu dundo ci 31 rek mom lay wara amna lay ñu wara dund wa lolu moy li xane mo lañ sawlo wa suko defé bu ñi nekk fa di ki ci lan yow nga ni fa ñu yalla yaram sallallahu alaihi wasallam yalla neena yonent na yalla yonent na bañ xamné nak li nga nekk yum deug la moy deug ndax ndem ki nekkul deug dafa nango wax sonu ci limay fessal yi tam ñu may fessal deug waye nak bu fess nak da ngay nango fess fa nga xamné bes bu nga xamné dara ken du jëtte yow nga teug fa ci bes bo deug lool moy ki manam do moy liggé dal boy bay dal da ngay dem fa ñama bari mané fa ñaama bëré deug fofu ngay bayé deug bo bëggé doon baykat waye dafa am ben pép ñaan ngay noy bay da naka lolu bay day xawu met waye bës bu am liggéel dik liggé da ngay ci bës bu xamné kenn bu liggéel yu nga liggé ci lu baax lolu da lañu wala señ ma dafa na né ñu ngi lay bayé di ñun ak yow la insha Allah rabbi ba gam nga jéx insha Allah insha Allah rabbi kana nga ñaanal suñu seeni rek yalla yokku waaw di ñi ne ñaanal yalla defaleen jamm yalla may leen yokote may leen yokote am jeri amin may leen yokku duko andak saxit nak amin may leen yokku duko andak muccu amin ci dara ñaan rabbi sallallahu alayhi wasallam yalla defal amin ñu taw yalla may ñu lool amin di ñaanal ñu di ñaanal senegal amin amin ñaan senegal amu kenn ku ñu sét nak deug ku senegal yeb yalla lay wana jamm deug amin ndax jamm ci la ñepp dox deug jamm bu jamm amé ci la sëriñ bi am jamm deug ci la gorma bi am jamm ci la borom kër gi am jamm ci la borom dëkk bi am jamm deug ci la chef de quartier am jamm deug su jamm amé rek ñepp am na su jamm amé deug kon na yalla yalla may jamm amin jamm ñu xamni ñepp lay mass ñepp lay ñu yalla ñu jamm amin ci loolu yalla sax amin sëriñ mam as ñass la fi ci kafrin nek sotu mam khalifa wax nañ leen ko sank fi bo fi ñëwé bëpp xétu jangoro bu doomu adama am bo ñëwé fi ci katnu yalla ak baxam ci ay fan yi neew ay wër yi neew ay semaine yi neew yalla rocc ko ci sa yaram ba mu jeex tak ki lu mu yor li jeex bala du lu mu lambatu du wax nako sank magi ñoko sax lu ko magi doon dagu ki yépp tay jamono mo sédé jamono mo atté kon nak yow mi nga xamanteni jangoro mu ci sa yaram ay at fo dem mënu lo faju mënu lo wër dawal ñew setsi ko fi ci kafrin ci diwanu salum bo fi ñewé mom
amul benn sikki sakane sa aajo dina faju lolu mom ñun ñokoy def garantie sen mag bi da Alpha Rock TV neena len lepp lo xamanteni ñeeriñu jaamu yalla la dañ leen dugg ci biir dekk bi ci biir aduna ci biir Senegal noxoti leen ko pour sen aajo yi faju kon nak jëm jaangi jëm leer la sutul leer la waye doomu leer la masha Allah rabbi fi bo fi ñewé sa aajo day faju serigne mam as wax na len ko bisu gamam gi suba la insha Allah rabbi kepp ko ñew sa aaje faju motax ñun daw na ñew ndax aaje faju lañ bëgg yeneet yalla na seen aaje faju jërëngeen jëf.